Lowest B. dëwënati sama gars yi baal leen ma baal naa leen ci weeru koor wi nga xamante ni dugg nañ ci ak jàmm di ñaan yàlla tamit ñu génn ci ak jàmm defaru si ba faaw ndax weeru ngëneel la weer la woo xamante ni yaakaar naa ne bu ñu xamoon ngëneel li dinañ ko fonk lool te bàyyi caaxaan yi ñi nga xamante ni saa bu koor ñëwee ñu jàppe koy fo di ci def ay comédie yoo xamante ni du yeete donte am na ñoo xamante ni ñi ngi def loo xamante ni buñ ko seetaanee nit dina si mën a jariñu waaye tamit am na loo xamante ne yaakaar naa ni du lu ñu santaane ci koor kon nañ ci jéem a góorgóorlu ngir mën cee defaru man ak samay morom yi nga xamante ni ñi ngi may seetaan gëjoon nañoo def nag vidéo comme niñ ko doon defee mais nag dañoo nekkoon rek doon waaj loo xamante ni tey jii nii tàmbali nañ ko muy concept yoo xamante ni dañ koy indi pour yéen moo xam ci loo xamante ni daf ñuy jëriñ ndax yaakaar naa ni nit saa bu toogee di wax rek war naa mën a wax loo xamante ni dafay jariñ ci nga xamante ni moo ngi seetaan dinañ kaf dinañ ree mais nag dinañ fas yéene partager xam-xam bi nga xamante ni tey jii nii gëstu nañ ko ak xam-xam boo xamante ni tey jii nii yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan mu ngi si yéen ngir ñu mën ko partager dinañ wax histoire rawatina suñu histoire réew ci wolof ñuy wax mboor muy mboorum Sénégal dinañ wax aussi tamit ci actualité Sénégal suñu xalaat ci gis-gis yëpp moo xam politique société ak fi jamono toll ak xat-xat yi ak tamit di dem si rukk-rukkaan yi di fësal ñi nga xamante ne tey jii nii bëgg nañ partager bëgg nañ wax li nga xam ne moo nekk si ñoom ak si yenn gox-goxaan yi dinañ wax aussi tamit ci hip hop actualité rap galsen ak new génération yi nga xamante ni ñoom ñi ngi si game bi di yëngu si rap incha allah dinañ leen fësal ñoom tamit. dañ koy tàmbalee nag ak mboor di histoire mbooru kan Kocc Barma Fall Kocc léeb la wala lu ñu inventé la Kocc du léeb du lu ñu inventé nit la ak i noppam nekkoon koo xamante ni ku bëri xam-xam lool la. mi ngi tudd Birama Maxoreja Demba Fall loolu mooy turu Kocc mi ngi juddu ci atum 1586 ba 1655 am nañu sax 1659 la wàccub liggéey ci la décédé am nañu tamit ñu ni 1655 Kocc nag. dëkkam bi nga xamante ni foofu la juddoo mi ngi tudd Ñonge Fall foofu lañu ko suul foofu la ab barabam nekk ndax nee na bëri na ñoo xamante ni sama classe gi bu ñu demuloon ba foofu du ñu xam kan mooy Kocc Barma du ñu gëm aussi tamit ni Kocc mi nit la woon mais man dem naa fa ak sama góor gi di ko ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam ndax moom tax na may xeeñcu mboor ba bëgg ko donte bon ay ndaw lañ mais tamit doon ndaw di xencu xam-xam nekk na loo xamante ni képp kuy ndaw rek war nga ko mën a bëgg daal muy suñu histoire comme nit ñuy jàngale ay histoire Victor Hugo ay ñoo xamante ni ñun jëriñu ñu dara noonu la ñu war a mën a xencoo suñu xam-xamu mag ñi muy làkku Kocc ndax Kocc dem na ba ci rajo yi wala ci télé yi kuy wax sax danaan làkku Kocc muy wolof donte wolof lu yàgg la mais Kocc da cee bay waar woo xamante ni xam naa ni vidéo yi di ñëw di ngeen ci gën a comprendre. Kocc nag dem nañ dëkkam Ñonge Fall dem fa seq waxtaan ak sëtam bu ñuy wax Ndonga Fall yooyu yëpp dinañ ci ñëw waaye ci barabu Kocc laa leen bëgg a woon tey muy maanaam Kocc fi nga xamante ni foofu lañu ko denc ngeen gis barab bi xam ni Kocc lu am la Kocc nekkul loo xamante ni dañ koo inventé ci ay wax kese la dinaa ànd ak yéen ak sama góor gi nga xamante ni ñoo fa àndoon dem mu présenté leen wan leen barabu Kocc bi buñ si jógee après dinañ ñëw ak sëtam boobu nga xamante ni mooy Ndonga Fall ngir mu gën ñoo xamal kan mooy Kocc ak dammel bi nga xamante ni moom la jamonoonteel ñu koy wax Daaw Demba mu nekk juróom benn lu dammel sonaloon waa Kajoor lool te Daaw Demba moomu bokk na ci ñi nga xamante ni Kocc moom moo leen fal waaye tamit Kocc defaat na ay pexe ba jële fa Daaw Demba loolu dinañ ci ñëw kon dama leen di bàyyi ngeen seetaan vidéo bi nga xamante ni foofu la ñu denc Kocc muy ab
barabam nga xamante ni ñeenti jubam yëpp mu ngi fa pour ngeen mën a xam ni Kocc nekkul ay lépp gars yi ñu seetaan. aram loo kumba caam faawaat du faar ma joom ñi meesaraba. mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV am nañu mbégte lool ànd ak yéen fi nga xamante ni tey mooy Ndiongue Fall barab bii ma génnee fi la tëdd Kocc Barma Fall. Kocc Barma nag dafa siiw waaye aw turam dëgg-dëgg mooy Birima Makhourédia Demba Xole Fall. Kocc Barma mi ngi juddu ci atum junni ak juróomi téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom benn 1586 mi ngi faatu ci atum junni ak juróom benni téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent 1659 la Kocc Barma tëdd fii booba ak ren di ñeenti téeméeri at ak fanweeri at ak juróom moom Kocc nag dund na juróom ñaar fukki at ak ñett doon jëmm joo xamante ni sunu borom dafa dogaloon mu jamonoonte woon ak dammeel bu doy waar doon Daaw Demba moom moom nga xamante ni mooy Kocc nag takkaloon nañ ko ndomb ak tànku Laman Jamatil ki nga xamante ni bii mooy Birima Manga mi magi Daaw Demba moo ko faloon defoon ko Laman Jamatil kon dañoo ñëw tey ci jëmm ji nga xamante ni ñu bari ci Sénégal dañoo jàpp ni ay léeb la li tubaab di wax légende nu ñëw nag tey ba fii mu tëdd ci Ndiongue Fall fas yéene ànd ak El Hadji Ndongo Fall ngir waxtaanee jëmm ji di Kocc Barma jëmm joo xamante ni bii sunu làkk wi di làkk wolof danañu ko tuddee làkku Kocc Barma ndax def na fi loo xamante ni ba mu faatu ak léegi ñeenti téeméeri at la ak fanweeri at ak juróom waaye ba léegi waxam yooyee dañu koy fàttaliku. kon gars yi ñoo ko gisandoo comme nu ma leen ko waxee woon. Kocc du lu ñu inventé du ay wax kase jëmm la woon wax naa leen nu mu tudd di Birima Makhourédia Demba Fall ngeen gën koo xam ci Kocc Barma barabam moo nekk noonu dinañ ñëwaat ci ñeenti jubbam yi nga xamante ni lim ci wax am na ñoo xamante ni dañ ko weddi waaye yaakaar naa ni dañoo comprendreul mais bu ñu seetaanee sëtam bi dinañ gën a xam donte sax bind nañ ko mais nit ñi moom lu ñu bëgg a gëm rek la ñu gëm mais dafa jot ñu xam ni Kocc lu mu doon wax téere la ñu bàyyi tamit des fois nga gis ay ndaw yoo xamante ni dañuy nekk di foowe naan ay Kocc ay olof njaay li mu doon wax dara amul nangam et puis yow yaa ngi gëm ay philosophe yoo xamante ni ñi ngi nekk bitim réew te yow sa dëkk nga am ci philosophe yoo xamante ni yow lu ñu la wax téere la muy Kocc incha allah ñeenti jubboom yooyu dinañ ci ñëw benn par benn. donc gars yi abonné leen ci chaîne bi ngir benn vidéo ban leen raw muy sama YouTube DOS ak TikTok bi nga xamante ni tamit vidéo yi dañ ko fay partagé bu ko defee tamit ngeen koy yaatal yéen ñi nga xam yéen a ngi doog a dugg ci chaîne bi ngeen abonné te boo leen abonné ba pare bu leen fàttee bës cloche notification ba vidéo bu ñu dugal ngeen mun ko am.